léegi nag kon beneen bi ci topp ma joxoon leen fi itam ñaan goo xam ne dafa jëm ci wàllu wërsëg ndax fi mu toll nii poos yi viddi na réew mi nee na kekk ba mel ne xeeru dënnu réew mi gën a wow xeeru dënnu xam ngeen polom yi nga xam ne polom fer lay doon fi mu toll nii Sénégal a ko gën a wow Sénégal a gën a wow ab polom waaw Sénégal a gën a wow xeeru dënnu waaw kekk yi nekk ci àll bi ñu di ko tuddee jànji Sénégal a ko gën a wow waaw moo tax nag maa ngi leen di jox lu baax lool ci wërsëg loo xam ne dinaa leen jox lépp nag bam leer ku ko defee nii bu soobee yàlla at ma nga ko def moom ku ñuy teen di ko séentu ngay doon de ci wàllu koom-koom ci wàllu barke yow ci sa bopp sa wërsëg dana yokk ba nga yëg ne sa wërsëg yokk na ku la xamoo ni te xam la dina xam ne yow mii moom sa wërsëg ubbeeku na lool ci at mi waaw kooku ànd chauffeur yi nee nañ du ma ñibbi man bañ a ñibbi maa ñibbeeg jàmm waaw naree kii ma jaar ci jaww ji rek waaw mu jaar ci jaww ji rek fa sëñ Fallou daan jaar rek wallaay ndeysaan waaw du dëgg léegi lii di maye xaalis nag te lu gaaw la ci maye xaalis da ngay bind aaya alquran bii ma leen di bëgg a wax da ngay bind bismillahi rahmani rahim nga bind suman sarafu sarafallahu qulubuhum bi annahum xawmun laa yafqahuun suman sarafu jooju nag ba ci laa yafqahuun moom ngay bind ci kayitu xaalis ba mu fees kayitu téeméer 1000 francs 2000 5000 10 000 euro dollar dalasi ba mu ci manti doon baax na waaw léegi nag kon moom ngay bind ci kayitu xaalis bi ba mu fees waaw moom ngay bind ci kayitu xaalis bi ba mu fees Sonko maa ngi ñëw waaw boo ko bindee ci kayitu xaalis bi ba mu fees nga jël kayit wi lakk ko bu dee téeméer sax baax na ba mu doonub doom nga def ko saafara def ko ci ndox dal di wut meewum xar mu ñu ratte cim xar nga def ko ca nga bind baatu fii jiidiha moom ngay bind 111 téeméer ak fukk ak benn nga jàmb ko def ko ci même saafara si nga daal di koy sangoo boo ko sangoo ba noppi ci saase nga daal di wut loo suturaale say xawra jërul ngay sologun say yére wutal loo teraxlaayoo ba muur say xawra ba suturlu nga jël sa kurus def fii jiidiha benn baat boobu rek la 1111 fii jiidiha ba mat 1111 nga bàyyi bu soobee suñu borom boo ko defee ba noppi di nga daal di tàmbulee yëg ak yokkute ci wàllu wërsëg waaye moom nag yemul sax ci wàllu wërsëg rek dafay yokk itam ak cofeel ci nit ñi maanaam nit ñi dañ lay gën a bëgg dañ lay gën a safoo dañ lay gën a jublu booy wax ñëpp lay dégg ñëpp lay déglu foo jaar ñëpp lay bàyyi xel foo toog ñëpp lay bàyyi xel maanaam daal ci gàttal da ngay am bayre da ngay am xaalis am bayre tey nag da ngay mucc yaakaar naa loolu am na solo waaw kon bàyyi leen ci xel dafa am genn salaatu ala nabi goo xam ne Serigne Touba da koo indi ci téeréem bi tudd Adduru Samin nee na benn yoonam làmboo na téeméeri junniy tiyaaba te nee na ku yàlla bëgg rek nag moo koy gis ku yàlla bëgg rek it moo ciy jot ndax nee na boo ko waxee benn yoon ci sa dund nee na di nga ci am téeméeri junniy tiyaaba mooy salaatu gi ma leen di bëgg a jàngal ñu àndandoo wax ko wax leen allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi xadri hasamati daatika fi kulli waqtin wa hiinin foofu la yem